aménager où accompagner la population moy ñom lañu am ci ay moy motax ministre exemple bob ndax man sa france du sama référence mais dama lañu exemple ne la rew yu mag yi nga xamné am nañu xaliss man nañu seen bop sax mbir mi bet na leen mais donc fi sénégal buñu gorgorlo ba distribuer lo xamné man na 10 millions de masques ñepp diko distribuer ñepp am ci askan wirmane ñi nga xamné même sax liguey ci état wala en tout cas ay borom barké lañu wala ay commerçants lañu même ñoo ngi sax ñi ngi def seen loxo parce que fi quand même solidarité lañu dund mais japp na né dal maski mom nañ ci gëna mënuñu wax dara di jitu señ bi parce que moy suñu kilifa moy suñu lepp donc kon li ñi def rek moy teunku ci ndigal tok xaar ko lepp luñ ci wax itam ki nga xamne moy jëru ñëm ci mangal gi inshallah dana ko wax xagne señ bo suñu ci wara wax mom ci bopam dana ko wax bu loolu amé ba nopi nak lekk dess ñun su bobu bu ngeen bëgge mëna ñu togaat fi bu ci ay lér waré ju ñi yakkat ko mais la liver mod ne mom mbollem talibé yi mom serigne ñi ngi déglu serigne bi ñi ngi ci ginaam lu mu leen wax mom lañuy def rek da ci tam ñi ngi ñaan wa rew mi manku dama koy répéter parce que ça c'est important parce que dañu commencer installer polémique bo xamné da fay yak di indi wax tontonté té lool amul solo ñun ñëpp rek dañuy jox worma serigne bi xamné limu def ci mbir mi kété ñun def ko kon nañ ko jox worma bayiko mu jël sereinement vraiment sa décision de célébrer la bangal wala ok nga ci ñu gérer communication ci comité bi ah mais président commission bi wa ci réseaux sociaux yi itam dañu gis talibé yi di wax né ñun ñu ngi ci wataayu magal 18 sans lolu sur le plan de la communication yow ban jàng non ñom xam ñun comité bi wax na la ñi ngi wacc talibé aussi ñi ngi wacc parce que aussi bëggu ndal di leen bet wax na ñu dëgg parce que aussi magal gi moy suñu bis magal gi lañu am ñu xam nga lolu magal Touba ñun mom lañu am moy suñu bis kon ñun ñëpp dañuy massé diko wajal tok nak dëgg lu sëriñ bi xam nga wacc day mel mbeur mu jëm ci lamb ja di entraîner bërgut combat mais bu entraîner bu combat bi ñu fa la jëm alors dañ nga ko japp señ bi gëm dafa fort kenn ku nekk li nga gëm dafa sax ci yow exactement c'est important xamna ni contexte bobu mo tax tamit ñeneen ñi genn ragal ak jangoro ji ni muy lawé ku ci melni Marito Nyan gis na la sax nga koy tontu ci réseaux sociaux yi di wax ne xana gisul li nga xamanteni ni señ bu tedd bi def nako ci walu copar peut-être que a proposition la rek bo xamanteni ni mom gis nañu ni war nañ ko magalé symboliquement pour rejoindre li Mohamed Diop wax waaw loolu moom dina ko leer fekk proposition la wala leneen man sax tontuma ko de boo déggee wax naa ba mu jeex tudduma tur kenn effectivement parce que man débat mais bi nga génnee rek dañu jàpp ni parce que dafa wax après ñu gis mais xamul moom rek moo wax réaction du moom rek moo wax xam ne ñi wax peut-être moom moo cëpp dayoo mais ñu wax bari na dem am ñoo xam ne yoon na wax barki am ñoo xam ne ñi ngi doon wax kon ñi wax bari na moo tax say ma ñaanaat fii je par disons de manière générale ñun ñëpp ñoo xam ne amoon nañ ci xalaat ñu bàyyi sëñ bi de manière sereine vraiment parce que warma koku day warma suñu digënté ak suñu kilifa amul kenn ci ñun ko xamantene bi di nga am wajur bu am lopp jurum ñatt fukkat ngay nangu ko kele ci mbedd mi dafa sax rafetu rawatina ko xamni nitu yalla jaamukatu yalla 3h du matin lay yew di jaam yalla beut set du noppal du nelu waxtu nek mi ngi tay jaam yi ngir yeeram leen ngir dimbalé leen kon nañu dimbalé rek ñu bayyi serigne bi jël décision te polémique yoy amul solo xagn ay wax amon na fi bon xagn bo né dañu annuler magal gi mais ko kam ça fait tiquer ça fait tiquer am nañu nan waxuñ ko mais non c'est le mot parce que lañu wax mais célébrer le magal symboliquement ou ne pas le célébrer ça veut dire qu'annule la mangal c'est la même chose hein? Donc c'est du français très clair donc man do waxantou comprendre mais lolou bëgguma ci delusi wat marito nekk bax la vraiment liggéena fi liggéey bu reuy et ne serait ce que problème def ci rew mi sax vraiment reste bobu dañ ko mom aussi dañ ko amel mais communication nak mo newe non señ bi buñu ñëwé ci li nga xamné fan yi ñi ngi koy gis Touba ca kanam mënuñu ci baña wax ñu gis jaayante bi nga xamné mouride ñi ngi koy jaayante ak li nga xamné moy seen ñak ndax du firndel échec équipe municipale bu ville bu Touba li nga xamne mom la waron def fexé ba Touba manam assainissement bi jaar yoon au lieu que peut-être non du liguey mo reuy lan moko meuna expliquer liguey mo reuy parce que aussi maire bi vraiment nañ ko féliciter ndax bi Touba ci kanam woté def na ci lu mat 30 millions ci maire bi yëkkati lu mat 30 emplois jox leen 5 litres gasoil kon mom aussi jëf na Touba ci kanam luy firnel modi ade yoon mourid jëgg na sax ay municipalité yu mel noonu parce que Serigne Touba mo ñëk woté né mourid bu nekk sas na la 28 francs nit ak juróom ñett ba day jël 5 millions de francs à l'époque dans les années 20 xam kon loolu aada ju jàkk yàgg la Serigne Touba jógee fii loolu c' était pour la construction de la grande mosquée de Touba bi Serigne Touba demee Cheikh Mamadou Moussa mi koy xam ne moo ko njëkk wutu bi mu bëggee tabax jumaa ji ñu ne ko amuñu yoon woo xam ne moo mën a indi matériaux bi
mune kon man ray bi dama koy gas ken musse gis ni koy gas ab ray ray bi mu mobiliser 1500 personnes mom la mobiliser ay mourid yo xamne 700 yépp mam cheikh ibrahim fall moko joxe am kenen ko xamne joxe na témer seigne mo noumé si am sat lo joxe témer la nga dess mom mu joxe ko ak seigne fallou mom mu joxe ko ak seigne waw mom ak rakam ak seigne massa ñom ñu joxe la ka dess kon lolu yagna 1500 personnes ñu liggéey ko ci ñaari at ak ñent wër alors que délai mi ngi nekkon juroom ñaari at pour waxa tak gi nga xamné nit ñi tak ko dañ ko biñu xeyma lam ci ñak ci bobu man 10 millions te ñu ko te mi ngi paré au mois de février le 14 février 1931 mu ñak ci 10 millions tek ci jëlat 5 millions baajé soufu touba ci comme ni nga waxé mais 15 millions te juma ji commencé bu kon lolu tradition la seigne fallou bimu ñëwé def la même chose mourid yi seenu ñak mo tabax juma ji touba tabax mais dañuy gis assainissement ba ngi dik am touba seigne sallou mbacké moko def ci xaalisu aussi mourid yi mourid tabax ay hôpitaux kon touba ci karam tradition bobu mom le perpétuer amna ko ci kilifa gu bax gu nek seen kanam aussi conseil municipal nga seigne bi conseil municipal nga fofu nga xamantene mom moy ci maire bi dafa beuri Touba liñi ñak luñu xawa xép lol liggéey ki nga xamné mom moy maire bi Serigne Abdou Hakka ban réponse la hat jambar dañuy waxtane Touba mu particulier seigne bi lim wax légui ci bass mi mais écoutez mom joxé na 200 millions dimbalé ko nit ñi fofu lolu aussi xam lu bax la kon bëgguma ñukoy ciaxté manam dëkk ba bobak légui mom def na fa diir dëkk ba bari na lo xamantene dañu koy waaw lolu motax ma ngay liggéey mais besoin yi mo énorme Touba c'est la deuxième ville du Sénégal nek métropole nek dëkk bo xamantene bi aussi waxna la assainissement tay état bi ma ngi fay def 15 milliards mais feñut 15 milliards nit amuko maire amuko dëgg dama fi leen ne Touba dëkk mo reuy namay magge mo metti motax ñepp dañ fi am seen place Touba ci karam ak mbolem ONG ak mbolem association ak mbolem daire amna fi seen place pour liggéey maire bi amna place pour liggéey parce que maire aussi moy bras technique gu état bi pour du jëf ci biir dëkk ba état bi aussi amna lo xamne mom moko fa defal moko wara defal bofam parce que mission régalienne donc loolu lepp nañ ko bolé sans compter li nga xamne serigne bi aussi mi ngi koy def ak structure bo xamne mi ngi melni maw rahmati donc loolu lepp nak peut-être li ci am solo rek modi tay ñu fexé ba loolu mu am une meilleure coordination ba kenn ku nekk xam la ngay def kenn ku nekk xam nan moy surul kenn ku nekk xam fa nga tam yow yaay patron APR jamono